asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan seen télévision RTS ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo alors li gën a fës si xibaar bi mooy taw ñi xaarandi si bët saalum réew mi ak si digg réew mi nañ gestu xool suñu naatal satellite yi ni muy càmbare niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que tey su guddi dem suba si nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ tàmmali si penku réew mi wàlli dem si soo réew mi loolu mooy jox si wàllum prévision tey su guddi dem suba si lu ñuy wax instabilité ñi xaarandi ay taw yu àndax dënnu si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou Tambacounda ba Bakel taw yooyu nag nañ wàlli si guddi si dem si sow réew mi laal gox-goxaan yi nekk si Casamance bi suñ demee si digg réew mi tamit diggante Kaolack Kaffrine Fatick ba Diourbel foofu nañ am asamaan bu bëri ay niir ak ay taw yu xaw a yamamaa yi fay xaar si wetu tefes bi diggante Mbour Dakar foofu asamaan bi dina bëri ay niir yi doxantu suñu xoolee tamit si bët gànnaar réew mi foofu nañ gis ne asamaan bi tamit dina am ay niir yi nga xamante ni dina doxantu si zone boobu si wàllum température nañ gis ni tàngaay guddi bi fu mu gën a wàññeekoo mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Mbour foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak ñaar wante suñ demee si biir dëkk bi nañ gis ne que température dinañ dem 20 degré ak ñett dem ba egg 20 degré ak juróom-ñaar si gox-goxaan yi nekk Louga ak Matam wante tàngaay guddi gi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi diggante Dakar dem ba Saint-Louis foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñett suba si ngoon si foofu tamit ñu ngi xaarandi ay taw yu àndax dënnu rawatina si bët saalum réew mi diggante Kédougou dem Tambacounda wàcc ba si gox-goxaanu Casamance bi suñu xoolee tamit nañ gis ne que taw yooyu mun nañ wàlli laal gox-goxaan yi nekk si wetu saalum bi diggante Kaolack Fatick ak Mbour foofu ñu fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu taw yooyu nag mun nañ intéressé tamit sow réew mi gox-goxaan yi nekk wetu Dakar ba Thiès ñu foofu mun nañ fa xaarandi ay taw yu yamamaay suñ demee tamit si penku réew mi tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yamamaay wante si bët gànnaar réew mi foofu asamaan bi moom dina leer bu baax a baax rawatina diggante Saint-Louis dem ba Podor wàllum température bi tàngaay bi moom dina wàññeeku diggante Mbour Dakar ba Thiès foofu ñu ngi koy xaarandi 20 degré ak benn 20 degré ak benn tamit ñu ngi koy xaarandi diggante Tambacounda ba Bakel suñu xuusee xool si lu des si réew mi nañ gis ni que température dinañ dem 20 degré ak ñaar si Ziguinchor dem ba 20 degré ak juróom benn si Diourbel foofu 20 degré ak juróom benn mooy température bu gën a élevé foofu moom tàngaay bi moom nañ ko nemmeeku bu baax si gox-goxaan yi nekk wetu Diourbel kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tey su guddi dem suba ay taw yu àndax dënnu yi tàmbale si penku réew mi taw yooyu nag nañ wàlli laal bët saalum réew mi ak digg réew mi suba nag taw yi fu ñu koy gën a ràññee mooy si bët saalum réew mi ak gox-goxaan yi nekk wetu Saalum bi diggante Kaolack dem Fatick ba Mbour kon mbokk yi li ñu la amoon si xibaar météorologique ñu leen di dox di daje ba suba wasalaam